Premier ministre bu Mali am na ay kaddu yo nga xamanteni yëkëti waat na ko ci rencontre bu nga xamanteni mo ngi ko doon amal la ci feulé ci dëkk ba bu dé gam nga abonné té nga cliqué ci cloche notification bi ki nga xamanteni modi premier ministre bu Mali di sogel Maiga gannaaw rencontre bi nga xamanteni doon na ko amal fessel na ay kaddu yu bëré bëré ba ca jiitu di ni ñoom ñi nga xam ne ñoo di waa Mali ñoom yoral nañ seen possibilité bopp ci coopérer ak dëkk bu leen neex ci lu jëm ci seen wàllum sécurité ak seen wàllum développement ak it la ci aju. Leneen li ba tey mu ni kat ñoom seenu xaalis ñooy xam fa nga xam dañu fa lañ koy dugal ci lii jëm ci seen wàllum sécurité ndax la jëm seen wàllum armée nee na la leen ni formé sax ñoom ñoo koy réglé seen bopp. Ñooy xool ñin bëgg coopérer pour ñu former leen seeni militaire ak seeni caaju waaye du ni kenn mooy jub naa ko defal lii wala defal lee day mel nag loolu day nekk ak kàddu tontu ci ñi nga xamante ne ñoo di waa France nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci xolu dëkk ba la jëleen leen wit ban mu jëwan jëlee leen foofu mayen leen 72 heures ngir armée France jugee foofu gannaaw jugee ga nag ci leen jëleen Russie ngir mu nekk ak ñoom ci seen lii jëm ci seen wàllum sécurité waral la ci semaine bee nga xam ne ci lan génn ñu dote leen lu jëm ci ay drone yoo xamante ne di leen may possibilité ñu mën di def seen i bombardement ak it seen lii nga xamante ni moo di seen i radar ngir mën a gis lépp loo xamante ni jëm na ci camp ennemi bi moom nag fësalaat na yeneen ci ni kat am na yu doyadoywaay yoo xamante ne ma ngay am mu ne université bi nga xamante ni moo nekk ci Mali xam ngeen ni la fay am du li nga xamante ni moo war ndaxte booba ba léegi amul bibliothèque universitaire bu nga xamante ni ña war a gëstu yooyu mënaguñ ko am te it xaalis ba di jëlaañoo ci dëkk bi nee na it loolu lus war a réalisé la ci diir bu gaaw a gaaw waaye daal la nga xam ne daal mooy lim fësal moo di lan ñoom Mali ñoo yor seen cëggul guy ñoo war di coopérer ak ñeen bëgg moo xam ci seen wàllum développement seen wàllum sécurité ak lépp la nga xam ne ni moo ci aju wut a nekk loo xam ne ñoom dañuy dépendre ci benn dëkk ndaxte lan jàpp moo di ñoom dëkk bu indépendant lan ñoom waa Mali.